amaat ko ren ñu ngi leen di ñaanal yàlla déwén ngeen amal ko mu gën a rëy bii. Idy Diakité ñu ngi lay ziar bu baax yow ak ñi nga àndal ñëpp di leen ñaanal yàlla gën leen dëgëral yàlla gën leen a may taxawaay. di nuyu pare Dayru Thiaw la marraine Awa Ndoye la marraine Ramatoulaye Sonko di ziar ñëpp wax dina dugg dina xam naa ne instant ñëpp ngi ndogu damay jox kàddu gi rek le parrain du jour mu waxtaan ak yéen sant leen gërëm leen jërë ngeen jëf. di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi jóge léegi nii suñuy kàddu nag du sori. kàddu gi nag du gudd day nekk rek kàddu sant cant waa Pastef Jéggi Raay gis naa yëg-yëg bi ñu am ci sama jëmm ji te loolu tey jii nii defuñu ma mareel parce que dama nekk directrice li Idrissa Diakité wax léegi la maanaam dañ ma naw moo tax tey lu mu metti metti dama ne faaw ma daw teewal ko nag gis naa cofeel ak yëg-yëg gi mu am si sama jëmm ji te boo gisee du may doxalee taalibe dong la moom laay mësa doon dama jàppale serviteur laa yàlla moo ñu nattoo tey ñu dénk ñu nombal tànk ñu doon lu diis lu ñu comprendre xam conscience am conscience yi di ci góorgóorlu li ñu mën waaye tamit beneen rôle bi mooy fexe ba suñu askan suñu ñu woowee ñu ñëw teewe fa loolu moo waral bés bii nii tey conférence bi ak thème ju am solo bii nga xam ne def ngeen ko xam naa ne ñoom oustaz wax nañ ci bu baax a baax muy thème bu délicat nga xam ne dañu war a xoolaat ni ñuy yaree njaboot gi dañu war a gën a yokk conscience éducation si njaboot gi ñu gën a moytu nag saay-saay fu nekk lay jaar pour yàq askan wi te loolu noonu ñu waxtaanee dafa bu doon ci bokk may tënk kàddu gi rek nag xam naa ne waxtu ndogu jot na te nit ñi yittewoo nañ ko may ñëwaat rek di wax cant ak honneur laa am teewe ci bés bii di am mbégte bu rëy rëy di ñaan yàlla lépp lu ñu waxtaanee mu def ko yiw goo xam ne ku fi jóge di nga ko yóbbaale ba yëpp yokkutee si sa jëmm ji et que ñun lii ñu suñu muy mbirum Pastef yàlla yokkal ñu ndam et que fépp ñu jublu rek ñu am ndam et que sénégalais yi kóolute gi ñu am si suñu jëmm ji ak yaakaar bi ñu am yàlla bu mu tas et que li nga xam ne mooy sénégalais yi bu ñuy xaar ñu mottali ko ci jàmm may yemale fii kàddu gi di nuyu la marraine sama sœur madame Sonko di kontaan bu baax bii passé lañ jël seen bés bu rëy def ma marraine ngeen may wan fi ngeen ma teg démb tamit li nga xam ne ministère de la santé jigéen ñëpp jël li nga xam ne marraine def ma ko muy doon sas bu rëy nga xam ne boo doonee ndaw nga jóg ñu nangul la sa leadership loolu dooy na sant yàlla te ñu ngi koy sant bu baax a baax di leen wax jërëjëf di la nuyu bu baax Idy ak waa Pastef Jéggi Raay kontaan naa bu baax a baax ci bés bi te am naa mbégte lool di ngeen jël li nga xam ne mooy marraine féetale ko ci sama jëmm ci tuuti jërë ngeen jëf. Oustaz Touba Imaam Ndiaye bi fi newoon léegi Imaam Diouf ak képp kuy kilifa diine oustaz bu toog fii ci bâche bi di nuyu délégué de quartier di nuyu ñëpp di wax ne nag Idrissa maa ngi leen di félicité bu baax a baax ci defe naa bii mooy deuxième édition wu conférence bi nga xamante ne dañ koy def weeru koor bu nekk ñu leen ci félicité di leen encouragé ci réussite bi di ñaan yàlla mu continuer di law bu mu doon bés bi nga xamante ne day bokk ci bés yi ñu gën a ràññee fii ci commune de Mbao di sant ñëpp rek waxtu bi ma joxee kàddu njaayeen yeeg ñi sant Sow ñi sant Sarr ana Pape Sarr defe naa dem na sax Pape Sarr gis nga ah ñi sant lii defe naa ne waxtu bii moom kenn mënatul wax lu dugg seen nopp lu ñu dégg kon boog dañuy barkeelu rek ci kàddu yi di leen gërëm yéen ñi waa Jéggi Raay la coordination des cellules de Jéggi Raay
di ngeen ñu désigner parrain ci édition bi di ndokkeel yi tamit sama sœur bi nga xamante ne dama bokk ak moom bés bi ñu Awa Ndoye di ziar bu baax kilifa yi fi nekkoon ñëpp honorable député Babacar Ndiaye tous les membres de la section communale de Mbao qui sont présents di ndokkeel bu baax suñu doyen bi fi nekkoon moom mi teewal fi suñu kilifa le ministre Moustapha Ndiek Sarré donc mbokk yi looloo doon kàddu yi di gërëm yi tamit ñi ma àndal ñëpp ci bés bi di gërëm sama soppe bopp yi tamit madame Ndiaye ma koy ziar bu baax a baax moo ko borom këram madame Sonko ñu ngi lay ziar yow it ak toutes les femmes de Mojib les lumières de la commune de Mbao di leen rejoindre rek ci li ngeen doon wax sànq fii la représentante des femmes des communes de la coordination de Djegiraay mais wax dëgg yàlla am na jéego yi nga xamante ne ñu ngi koy def di ko waajal ci wàllum accompagnement des femmes donc xam naa bés bu yàlla defee mu sotti rek incha allah information yëpp dina parvenir ci yéen di ci ndokkeel yi tamit suñu kilifa le ministre Moustapha Ndiek Sarré nga xamante ne am na ay jéego yu am solo wax dëgg yàlla yu mu ci jot a def fii ci commune de Mbao ak yeneen yi nga xamante ne ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci commune doon ay responsable ñu ngi ciy dox ay jéego donc mbokk yi looloo doon kàddu yi maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. merci jërëjëf DG kontaan nañu bu baax a baax ci kàddu yi ñuy jégalu bu baax ci ni programme bi demee ci côté allocution yi waaye daa fekk ni xëy na nit ñi ñoo teelul ñëw rek te ndox bu jotee léppay pëccëxoo léppay jaxasoo waaye moom it vraiment ñu ngi sant bu baax di ko gërëm ci li nga xamante ne mooy taxawaayam ndax sur le plan financier vraiment tamit benn jël enveloppe bu duun moom ak ki nga xamante ne moom mooy marraine yi dañoo fi daje dañ ci mën def nañ ko ci enveloppe yi duun vraiment kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax voilà ñoom Pape Pouy vraiment tout le monde responsable yi daal ñi nekk fii nii Mbao ñëpp vraiment yéen nañ leen seen poche def ci dara kontaan nañ ci bu baax a baax a baax waaye nag di sant nag ñi fi teew di sant ñëpp ñi fi teew xëy na am nañ fi dem ñoom moo Ndiaye ak ñoom Paate ñu leen di nuyu bu baax di leen jaar ak sama jigéen ñu rafet yee toog la ñoom Kiné ñu leen di nuyu bu baax vraiment di leen jaar di kontaan seen teewaay yi ak ñoom Aliou mi ànd ak DG sama doomu baay ñu leen nuyu bu baax a baax di leen jaar kontaan nañ bu baax a baax ci yow DG parce que daf xool ceeb bi loolu problème maanaam ko li kontaan xam ak ci yow waa Zac Mbao kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax waa Gamb kontaan nañ ci yéen bu baax waa Paldias kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax aw na macha allah jërë ngeen jëf waay jërë ngeen jëf waa Lulis kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax ca kaw ca kanam rek bu soobee yàlla kontaan nañ macha allah.